Assez raison
your fuck and murder that. Wow, ni bit bu rey ni dina ma se ñu reto dina fekk ja fuwet.
Baja, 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 baja.
بغنال يا مغنى الخليمة دميغاي نبقل دفونيخ وي بغنال خل بياتيني نبقل دفونيخ وي بغنال خل بياتيني بلاي ولاي بغنال نوس بي باي قل وي ماي إيك ما دولو
sei tek mo la wa tek nga wara am ndax tek muy sepay so di jigen hir ma sagal sa borom te yur mo di duwes yow yama yama Locomotive
nga gis ni amna lu koy symboliser haw ni ci dil jama jox ko mu contar bëggel defa neex ba di nga gis ni amna lu koy symboliser mu jël ko or jox ko mu contar yow ki la bëgg te bëgg lu te bëggantu la loko man ci defé duggu gis li bëggel gela nekh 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 ba melni lepp waye balanga yek ni xayu beugel bop melni lem nga am ko xamni ya kuy beugal
notre Sénégal, pays de paix et de teranga. Responsabilité, on est que l'or, c'est des nigas. On a qui on s'ouvre, on y wara and nyon, wardi and. Nous l'indignan, dirija moussa, qui Sénégal.
bax ci pinga yore wo xamna li mo nek ci yow to di boy gëna ni xel di ben yow di xol bu ñaar andal no bu bax mani mo gëm bu bona bo se ji ko bu bax yow pinga yore wo xamna li mo nek ci yow to di boy wow wow Yana tu tu mi xarit yana tu tu wiw wiw
Briana Piu. Briana Piu. Oui, halas, batou de maïs, que waru.
kalas ba du demay beug waru nitin gi yema ligey marom ngir beugel nit di yema sank marom ngir beugel tim beugel foko na tay ngay koy be suna ko yaral na la nga dem ci seri ta ko sago ci sou beug xam ni mo mel tay mo wax le ni ngay def mba nga beug xam fi mo yam tay mo wax le fi ngay dem mi ma beug Moussa Moussa beug mi ma bako beug Sali Sali ma tam bay beug bako far beug Yassine Yassine beug general Cheikh Ndiaye beug Kiya Kiya beug Neger Mama, mama, bugil, c'est délicat. Kourou Lena, Bayou Yama, Kourou Fonkounala, Wourna Yala. Don't be good at my job.
gëna gawa jaay ya yu bax jarna lu nek ilay ndey yu son neko danuma
ben bes say ay to o kam yi to muy set de l'étiraga bes bo bu fi xel bu yu ful ko ya li ko mon ya ko moy nga gis ta Rafeto, so cousina, don't creep, good lord, the monoly doctor. Hey, so cousin, don't creep, lord, the monoly. Wait, wait, wait.
Bambay. Why in it so you would be at it to come by? They are in one love. C'est vrai que tout est psychologique à la vie. Limu am dafa bare lol
waye suma xolé li ma am ak li mu amul man damay don li sante yalla ki jambo ki swarna warna gëna don li sante yalla Boy, be a charity. You're my jalo tambakunda.